assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki àdduna laa wax mbokki Sénégal mbokki diaspora bi saa waaja daal sa waaja matul waay man ki ma waayoo daal mooy ki mat waay ana kan laa waayoo Serigne Cheikh Gueye borom mbaax Serigne Cheikh Gueye borom mbaax di koo xam ne suñu borom may na ko ci xam-xamu lasraar lu yaatu sungu fag reen moom Serigne Cheikh Gueye di ci yëngu sunu borom may ko ci ak ibbeeku defal ko ci ak jàppandal moom Serigne Cheikh Gueye di koo xam ni yow mi nga xam ni dangaa bëgg muslaay bu wóor bayre sa buntu wërsëg ibbeeku moom mooy ki nga xam ne moo la ciy taxawu ci kattanu sunu borom moom Serigne Cheikh Gueye boo bëggee jokkoo ak moom jëlal numéro yi ma lay jox 77 254 89 26 77 254 89 26 ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh Gueye dongab tarbiya bii nga xam ne dañ kaa tarbiya jaarale ko ci yoon ya bam gëstu li nga xam ni mooy wàllum rasaraar wàllum sunguf wàllum reen moom Serigne Cheikh Gueye sunu borom may ko ci Serigne Cheikh Gueye jàng alxuraan ba wattu ko yëmut ci wattu gi dakaa bind moom Serigne Cheikh Gueye bind na kaamil Serigne Cheikh Gueye di koo xam ni jaaral nañ ko ca yoon ya wóor a wóor moom Serigne Cheikh Gueye taxaw ngir jàppale leen ci seeni aajo jàppale leen ci li nga xam ni moom ngeen bëgg mu saafarawu Serigne Cheikh Gueye daal mooy solution borom mbaax a ngoog jërë ngeen jëf. assalaamu aleykum